5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara mbokk yi di ñëwaat suñu leçon juróom-ñeenteel mbokk yi xam naa ñu ngi jégalu bu baax nag ci gëj a dugal leçon yi xaw a ñàkk jot lool nag mais lu ci mën a am incha allah ñu ngi koy tuub bu baax di leen def nañu man incha allah di ko dugal di ko respecté incha allah xam naa dañoo xawoon a ñàkk temps lool ñu ngi koy jégalu bu baax a baax xam naa dañoo xawoon a ñàkk jot rek loolu lool mais nekkutoon nañ ko ayete wala dara déedéet dañoo xawoon a ñàkk temps rek loolu lool kon dañuy ñëw tey yeggale ko incha allah ñu ngi yemoon fële ca wa ayaju daliya bi tibaahi xoyli li wara musafihil mutaahi ñu ngi yemoon foofu tey ñu war commencé baxda salaatihi alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bi infisaam kon mbokk yi kon di ngeen teewlu ñu joxe leçon bi incha allah Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne baxda salaatihi ginnaaw ba ma jullee alayhi ci yonent bi bi salaamin ànd ak selmal wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i saxaabaam bi lan fi saam ci lu dul dog mais daal ginnaaw ba mu jullee ci yonente bi selmal ci moom ak waa këram ak i saxaabaam ci lu dul dog maa ngi wax ne nag xanaa fii daal intaat la jeexee tarju matul kitaabi tarju maa ngi téere bi falaa na kon daal an sarifu maa ngi soppiku lil aadaabi jëm ci teggin yi mooy daal kon daal fii la téere bi jeexee tarjumaan ji maanaam li muy jàngale ci ak li mu doon waxee ci téere bi loolu la moo tax mu taalif ko li tax mu taalif téere bi fii daal la jeexee kon maa ngi soppiku jëm ci teggin yi mu ne aqul damay wax kay an shima ngir ma mën a waay maa la nga xam ne xadd nasara wasaaroo woon na asayxu sëriñ sa ahmadu allafi ma nga xam ne tabaxara dafa géeju ci xam-xam mu ne daal damay wax ngir ma mën a waay la nga xam ne dafa wasaaroo woon ci ba xam-xam yi tedd yi nga xam ne ñoo am xam-xam dafa tasaaroo ci ñoom nga léegi may jël ma waay loolu ci sëriñ sama sëriñ ahmad moom ma nga xam ne dafa géeju ci xam-xam waaw moom ma xam dafa géeju ci am xam-xam géeju ci lool waaw mu ne yaa maxsara tulaabi yéen jàngkat yi ismau dégg leen daal min nii ci man nasihatan ak laabire mi ngi nii ak laabire mi ngi nii te dafa xam ne doon boo xam ne dafay jiñ te dafa xam boo xam ne dafay dàq jiñ mooy dàq ankum weles leen wala xankum ci yéen saxaan ak texee di xankum ci yéen saxaan ak texee di maam daal nee na ak labiri mi ngi nii daal yéen jàngkat yi bu ñu ko toppee labiri gi muy labiri daf leen dàqal ak texee di mu ne la si aadan ak labiri mi ngi nii lakum ñeel leen li wajhillaahi ngir jëm yàlla tan bi kulli xaafil ngir yee képp kuy aji sàggan wa saa ak aji fo wala daal ak labiri mi ngi nii ñeel leen maa ngi koy labiri ngir jëm yàlla nag waaw ngir yee képp koo xam dafa sàggan ak koo xam dafa fo waaw mu ne tariqatul adabi yoonu teggin rahmatu saxiiri mooy nga yëram gone kal ab bi ba mel ni ki baayam wal ummi wala mel ni ndeyam watu waqiral kabiri ak wekk mag mooy daal maanaam yoonu teggin dëgg-dëgg daal mooy nga yëram gone ak yërëm ko daal mel ni baayam wala mel ni ndeyam ak wekk mag maanaam daal gone goo xam ne daal da nga ko gis nii mu def dara wala mu tooñ la wala dara nga yërëm ko ngir jëm yàlla wala nga par exemple koo xam ne nekkul na gone la sax mais yaa ko mag waaw yaa ko mag daal ay at mais nga yërëm ko daal xam ne dafa ñàkk a xam wala dara rek nga yërëm ko waaw yërëm ko daal mel ni baayam ma xam ne dafay sopp doom lool wala nga mel ni daay ma xam ne dafa bëgg doom lool dafay bëgg doom lool waaw ak nga wekk mag maanaam nga jox ay cër nga jox ko mag kala mag nga jox ko cër loolu dafa am solo lool képp ko xam ne nga gis daal mu wax war mag daal jox ko cër ak lu na mën a magee nag moo xam fa benn fan la moo xam at la moo xam weer la ak lu na mën a magee rek na nga ko jox cër mu ne wajaal nga def mislika sa moroom yow kan nafsika niki sa bopp si waa ak yamoo li wajhi xaalihil arsi
ngir jëm yàlla mi aji bin aras wala ngir jëm yàlla rek nga yem foofu istawa ka yemoo xalal aras aras mooy daal na nga def sa bopp ni ki sa na nga def sa morom ni ki sa bopp waaw na nga def sa morom ni ki sa bopp ci yamale lépp loo xam ne nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ngir jëm yàlla yàlla mi nga xam ne dafa yemoo ci aras da nga yemale sa bopp ak sa morom lépp loo xam ne nga yéene sa bopp daal yéene ko sa morom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu teg ci ne yaani lu mu jubli ci dem bëgg a wax daal mu ne ana tariqatul arabi naka yonente gin daal an tarxama bay da nga yëram asaxira gone wa takkuwoon nga nekk loxoo ñeen gone googu daal kal abbi ba mel ni ki baayam mooy daal yonente gin mooy nga yëram gone ba mel ni baayam asafiixi may aji sopp wal ummi wala mel ni ki ndeyam arrahmati may aji yëram wat waxiral kabira ak jox cër mag wa inkaana doonte mag ma dafa nekk sax xabdan di ab jaam xabasiyan bu dëkk xabasa mooy daal na nga yërëm gone bi mel ni baayam mi nga xam ne koo sopp lool wala nga mel ni daay mi nga xam ne koo yërëm ak ngay jox cër ku la mag waaw ak ku la mag rek nga ko jox cër waaw nga ko jox cër loolu daal mooy yoonu teggin daal mooy yoonu teggin xam na mbokk yi dañuy yem foofu insha allah ba beneen insha allah ñëw joxe suñu leçon fukkeel di leen jéglu bu baax nag ci gëj a dugal leçon yi xam naa YouTube bu baax nag ci loolu ndax bu dee dafa arrêté rek xëy na ñu bëri dañuy tàyyeel waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax di leen jox li daje beneen insha allah. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.